أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen di indil li jëm ci wàllu finance bi ñu toll ci kër si boppam fi ñu déparé woon fi ñu jaar ba fi ñu toll nii. bu ñu fàttaliku 2020 décembre 2020 après Covid bi rek décembre 2020 mbokk taalibe yi dañoo daje woon xalaat ne kër Sëñ Tuubaa gi de lu mat at yu romb at yu ba léegi nii ñu koy sàkk te mu ne duñ koo am ñoo xam ne ñu fi nekk ay jàmbaar lañ lool waaw tax bay nañ seen waar nam waree waaye bi ñu xoolee ne yéex na te communication bi des na ci la mbokk taalibe yi convoqué benn réunion générale Asturias gi ñu ngi ko defee woon xiixoon mi ngi nekkoon décembre 2020 bañ fa dajee wax dëgg yàlla départ bi amoon na ay xalaat yu wuute woo tuuti rek ay jafe-jafe mais loolu moom ko yàgg dund ci àdduna bi xam ne seytaane moom yàlla daf ko may doole du caagante ne taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo déggoowul wala ñoo am jukko yu ñaaw déedéet seytaane la yàlla may doole li baaxagul moom da cay kontaan ndax day xam ne lii mu baaxul li baax ba nga xam ne yàq amatu caw yoon du jëm foofu ndax day xam ne foofu day dëgër waaye li jëm ci baax nag foofu lay duggee te doole ji ko yàlla mooy day dugg ci xolu doomu aadama yi bu nit waxee la koy jëkk xalaat loo mooy xalaatal lu wuuteeg lim xalaat maanaam jëm xalaatal lu gën a kawe lim xalaat bu ko defee nag xalaat yi xaw a wuutee weccante xalaat na am foofu coowam mais nag sant nañ ci yàlla bu ñu amee mag ñu baax ñoo xam ne wax dëgg yàlla buñ dee wax rek dañ leen di jaajëfal ndax biñ ñëwee dañ leen fekk ñu tegu fa ñu war a tege ba pare teete ñu ci ñu yàgg ñëw ci daayira bi fekk nekk seen gannaaw gis leen ñuy mag ñoo xam ne ak bëgg rek lañ am ci li ñu def ñu ko yëkkati waatee kër Sëñ Tuubaa gi ñi ko fekkoon ci 10 045 euros moo fi nekkoon nekk fi at yu bari tëdd di nelaw biñ ko yëngalaatee nag ci année bu njëkk bi 2020 ba 2021 dañ ko defoon ñetti groupe ñu ne comme doole yi tolloowuñ en même temps pas-pas yi tolloowuñ ak kenn ku ne na ngay gisee nañ ko def ñetti groupe ñu xalaatoon ci ñu defoon groupe bu njëkk bi groupe bu 1000 euros ñu ne soxla woon nañ ci 50 personnes groupe boobu bi ñu bind am nañ ci 46 personnes biñ tamit 46 personnes yooyu ci 2020 2021 cotisé nañu toll ci 26 420 euros 16 personnes ñoo ca matal ci 46 yi bindu woon 50 leen soxla woon ñu defaat benn groupe boo xam ne groupe bu 500 euros la ci 2020 2021 boobu may wax ba tey décembre 2020 décembre 2021 groupe bu 500 boobu amoon na ci 45 personnes 45 personnes yooyu jot nañoo dugal ci lu toll ci àddiya 11 480 euros groupe boobu it 16 personnes ñoo ci matal ñu defaatoon léegi beneen groupe boo xam ne groupe bu lu waay am na mais groupe bu lu waay am boobu dañ cee amoon 182 personnes te xam nga lu waay am boobu ñun tënkuñ ko woon ci at parce que dañ koy tënk ci 2020 2021 mais groupe bu lu waay am boobu noonu moo ñu indiloon liggéey bu métti métti boo ko defee groupe bu lu waay am boobu bañ ko commencé ba suñu doon yàlla tey nga xam ne toom 2021 la 2022 ba 2023 li ci bind lépp mi ngi toll ci 182 personnes 182 personnes yooyu ci biir 182 personnes yooyu ci ñetti at yi ñu ngi cotisé 21 518 euros léegi nag année 2022 bi ñu jeexee 2023 dañ ne comme dañ ko tënkoon ci groupe bi 2023 2022 la yam 2022 jeex na dañuy ubbiwaat beneen jaayante ñi jaayante woon 1000 ku ci mën a jaayante waat nga jaayante ñi jaayante woon 500 ku ci mën a jaayante waat nga continuer moo tax ñu defaatoon groupe boobu prologal groupe bu bees boobu ci 2023 bi 11 personnes ñoo ci bind 11 personnes yooyu jot nañoo cotiser ci 2023 bi 4100 euros 3 personnes ñoo ci matal groupe bu 500 bi nga xam ne moom moo nekk ci 2023 bi am nañ ci 18 personnes yooyu ñu ngi cotiser bu 1520 euros mais kenn moo ca matalagul réunion bi ñu mujj a dajee def ko fële xiixoon ca daara ja
Kër Sëñ Touba gi ñu ngi tolloon total ñu boolee li groupe yëpp cotisé ak 10 045 euros yi ñu ngi tolloon ci 74 593 loolu mooy réunion bii ñu mujjee réunion xeexoon. waaw léegi diggante bi nag dañ fee ubbiwaatoon beneen groupe boo xam ne dañ ne day diggu dóomu maanaam nit mënul ne man lii jot mukk ndax dañ ne buñ amoon tey ci par exemple bu ñu amoon 200 personnes ci Asturias kenn ku nekk ne mën na ma jaayante 20 euros par weer dañuy am 4000 euros ci weer bu nekk ñu commencé woon bindu groupe bu 20 euros boobu almes rek amagul nañ ci 110 personnes 110 personnes yooyu ñu am liste bi Youssou Ka moo ko yor ñu ngi koy defar mais lépp dajeewul ci liste bi mais ñi ci jot a cotisé moom am nañ ci 860 euros ci liste bu bees boobu nag dañ ciy taxaw tuuti li tax waa finance andi ko ndax li tax waa finance andi ko dañuy dagg yitte yu bëri chaque samedi ñaare ñuy dajee di réunion xiixoon ak fii fu mën a nekkee maanaam te groupe boobu maanaam bu ñeel waay am nit bu indi woon 1 centime da nga ko fay bind te boo ko bindee da nga koy noté jàllale ko mu dem ci mbooloo mi léegi nag bari boobu mu bari moo taxoon mu métti liggéey bi ñu ne li ñu xalaatoon mooy wut groupe bu 20 euros bi almes nga xam ne weer bu ne 20 euros moom ku liggéey Serigne Touba ñor nga nekk ci Asturias Kër Serigne Touba ñor la 20 euros yi ngay génnee par weer yaakaar naa yàlla xëñu ko kenn te mbokku taalibe yi bari gis na ci seen bopp ba ñi ci bindu gis nga ko mën na 110 personnes waaw léegi 110 personnes yooyu bi ñu jotee cotisé 860 euros actuellement ñii ci Kër Serigne Touba bi ñi ngi nekk ci 75 943 euros 75 943 euros fi mu toll nii mi ngi ci kon Kër Serigne Touba bi te mbokk taalibe li ñu fàttali foofu rek mooy Kër Serigne Touba bi bu doon jàll 300 000 euros war nañ ko mën a jënd li tax ma ne war nañ ko mën a jënd mooy ñetti at matu ko ñetti at 2020 lañ ko commencé décembre 2023 bi décembre des na benn weer te boo xoolee 75 943 yi boo ko xoolee 10 045 euros yi ñu fekkoon nga ciy génne kon ñetti at yi ni ñu doxee buñ continuer di ko doxee yaakaar naa bala ñoo màggal déwén barab bi ñu soxla war nañ koo mën a jënd nga xam ne màggal dootuñu wax fii ngeen di yem heure bii ngeen di commencé heure bii ngeen di jeexal te li may fàttali foofu mooy xaalis dafa neex loolu ci xol waaye wallahi azim fa jul dee gàcce lay fay milliardaire bu toogoon fii bu dee ñëwee mënu koo fay mënu koo jënd te buñ ko joxul Sëñ Tuubaa joxuñu ko l'islam fuñ koy jox avocat yi lañ koy jox wala docteur yi rek parce que lee fi nekk dund lekk feebar faju moo fi nekk te lii ñuy lijjanti muy Kër Sëñ Tuubaa buñ góorgóorloo tuuti te yokk suñu xam-xam xalaat dañu xam ne lu mënul ñàkk la ci ab jullit rawatina ak murid ndax l'islam ñun ci lañ nekk moom ci lañ dund moom lañ gëm te ala kulli haal ci lañ fas yéene dee te nit ki mënul dund lu mu xamul doomu aadama mënul dund lu mu xamul te jàng ci ab jullit du wees te Kër Sëñ Tuubaa tekkiwul ne fu ñu dajee rek di lekk ak naan la bu doon loolu kenn du ko wut Kër Sëñ Tuubaa fu ñu dajee di dundal l'islam di fa jàngale diine ndax al madaaris qabla al masaajid nit ki boo bëggee mu màgg dem ca jàkka ji di jaamu yàlla te jàngaloo ko la mu fay jaamu yàlla bi ñu xale amul solo parce que boo amoon solo yàlla jëkk tudd jàkka yi doo ko tudd école yi mais al madaaris qabla al masaajid nit ki bu xamul diine lan la koy dundee Kër Sëñ Tuubaa gi bu pare woon danañ am ku fay jàngale sëñ Mouhamed xëy na dina nekk Europe du at mi yëpp mais li fi nekk moom jàngale bi sikkul ne dafay jàngale te jàngale bi du question que ne xale dong lañ fay jàngal mam mu si diine ñor boo fa ñëwee téere boo bëgg ci fekk ñu tëralal la kon day nekk loo xam ne lu mënul ñàkk ci suñu dund la bu loolu weesoo di diine dañoo am ay valeur am ay culture ñu sénégalais bokk ñu tubaab yi luñ gëm xale yi juddoo fii màggal Poroxaan gàmm ñu fay daje di xamante di duggante moo gën fuuf ñu duggante tubaab yi duggante tubaab yi liggéey ñu fay la doy na ci ndax li ñuy wut ci ñoom àdduna gii la yam duñ ko yóbbaale mukk ala kulli haal kon xale yi di daje di xamante seen mbir duggante moo ëpp njëriñ fuuf mbokku taalibe yi Dakar yi bari nañ ci dëkk bi loolu jamono ji mais ku ci dëkku Dakar ak laay jiir ko muy ñëw ci daayira Sëñ Tuubaa fii ku beewu fee ba ne maral nga sa bopp dara bis boo fi wàccee liggéey yàlla na yeex kenn ku ne fa nga nekk ngay dee ñii ñoo lay taxaw daayira yi te
amul benn tubaab bu la yóbbu Sénégal bu la yóbbu Sénégal it koor la yóbbu mais benn tubaab bu la ñaanal amul kon yàlla waaye ku ci dëkk kuy doog a ñëw ci dëkk bi dañ ko xamal li ko indi ci dëkk bi neex na lool de xale day jàlloonu xale dana foofu waaw mais nag li bon mooy xaabaabal ba fàtte ki nga doon fàtte ñi nga doon fàtte fa nga jógee bu boobaa dangay nekk ci digg bi tagga témbe doo ànd te ñi leeraw tubaab yi mënoo ñuul mukk ba xees wala nga ñuul mukk intellectuel bañ classé la comme ñoom ku liggéey seen biir da ko xam léegi nag boo leen defee morom ñoom dañ lay raw ndax considéré wu ñu la sa mbokk yi nga xewoon ñoom it dañ lay raw ndax fekk na ñoom ñu jiitu ci seen culture ak seen diine ñoo ngi déglu bu baax ci guddal bi dafa nekk loo xam ne mënoon a ñàkk rek ñu laajte biir ko du xam-xam bu bari du lenn waaye laajte biir la rek ñu déglu bu baax asalaamaaleykum